Omar radiyallahu anhu mu ne jullit yi maa ngi leen di dénk na ngeen ragal yàlla, na ngeen régler seen bopp balaa leen di régler ëllëg yawmal qiyaama. na ngeen waajal keroog gaaral gu magga, gaaral bi maanaam exposition, keroog bi yàlla exposé jaam yi te kenn ci ñoom du am lenn lu koy nëbb, du am lenn lu koy yiir, fépp fu mosoon a jaar dana feeñ ci kanam yàlla subhanahu wa taala. mu ne waajal leen seen bopp balaa bis booba. Omar wane itam geneen wàll, dafa doon wax mu ne askay yow doomi Xattaab ji, Omar ibnu Xattaab mu ne danga nekkoon ku doyar yi ab sàmmkat, nga nekkoon ku doyar yi yàlla yëkkati la, nga nekkoon ku torox yàlla teddal la, tey nga dem ba ñu naan la njiitu jullit yi, sa tànk tegee ci loosu jullit yi. na nga xam ne yow Omar da nga tegee ci dëgg mu neex la mu naqadi la, bakkanub Omar da nga tegee ci dëgg mu neex la mu naqadi la. boppam lay waxat. waaye Omar politique généralam yamut ci yi ngeen dégg, loola daf ko yóbbu waale ba ci biir këram, biir njabootam. dafa daan wax njaboot gi saa yu tere jullit yi dara, bu ñëwee daf naan leen tere naa jullit yi nangam, na ngeen xam ne nit ñi ci yéen la ñuy xool, même man la ma doon tere su fekkee bàyyi naa ko itam ñu ngi xool yéen sama njaboot nu ngeen cay mel. loolu tax na képp ci yéen ku xam ne yëg naa ko mu def lenn ci lu ma tere jullit yi, moom du ma ko bugal yem ci, waaye duubal mbugal laa koy def. kenn ci jullit yi bu defoon loola ma tere, la ma ko doon mettitalee yéen sama waa kër, ku ko ci def duubal ba laa lay mettitalee.